الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen di nuy den ziar baax baax di leen baal xaq te di leen baal ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu baal boole ñu defal tawfiq ak taysir inshallah kon tay ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy tazawudu sigar ila jinaanillahi dil anhar ñu tolloon fi muy jàngalee wàllu tiim ba jàngaloon nañu farata ya jàngal ñu sunna ya inshallah kon tay dañuy ñëwal ci weeru koor bu ko defee wax ñu farata ya wax ñu it sunna ya kon nim ko dige woon rek ci buntu al islam xam nga dane woon ponk l'islam moom juróom la seede na amul benn buur bu may yàlla muhammad yàlla ko yónni ñaareel ba mooy taxawal julli ñetteel ba mooy joxe azaka bu ko defee juróomeel ba mooy ñeenteel ba mooy woor weeru koor juróomeel ba mooy aj makka noonu mu ko tegale woon noonu la koy nekk di jàngale ba yegsi nag ci woor weeru koor danañu wax farata ya ak sunna ya bu paree nag doog a ñëw ci azaka bu paree doog a ñëw ci aj makka mu ne faslun li ab teqale la fi siyaami ci koor nee na kon dog bi dafay jàngale koor waaye farata yi rek lay jàngale nag siyaamuna sunu koor la hoo ñeel na ko faridataani ñaari farata bila ziyaadatin ci lu du dolli wala nuqsaani du ceegi nag wàññi nee na woor weeru koor dafa am ñaari farata nee na ñaari farata rek nag la am waaw du ñett du benn maanaam amul dolli amul wàññi kon niyatuna mooy sunu yéene ba ca njëkk mooy yéene woor weeru koor gi moom farata la wa kafuna ak sunu fegu an muftiratin walis way dok li wacci baaxin ngir jëmmi yàlla mi aji des mutahimin kuy aji lele bi tayyibaati cayu teeya nee na kon ba ca njëkk mooy yéene ñaareel ba mooy mboolem luñ ne day dog koor loolee nga bàyyi ko te jëm yàlla rek tax waaw maanaam mboolem luñ ne day dog koor nga bàyyi ko loolu mooy ñaareelu farata yi xam nga nag loolu moom boo demee ci téere yu mag yi danañ ko faram-fàcce xam nga loolu dafa bëri waaw buñ ne laa lekk day yàq koor kon loola day daal di nekk farata nga bàyyi ko buñ nee naan day yàq koor waaw loola day daal di nekk farata nga bàyyi ko buñ nee sëy day yàq koor loola day daal di nekk farata nga bàyyi ko noonu lay demee rek dégg nga kon mboolem luñ ne la day dog koor loola nga bàyyi ko day daal di nekk farata kon ñaari farata yooyu rek la am moom koor mooy yéene ak bàyyi lépp luy dog koor masnuunuhu lu ñu sunnaalam salaasatun ñett la indal labib fa aji xel lu ja nee na sunna ya nag moom ñett la taajilu naa mooy sunu gaawe alfutóora dog min baxdil xurubi ci gannaaw ak so ba ca njëkk mooy bu jant bi sooyee dañu bëgg nga teel a dog maanaam gaawe dog waaw gannaaw bu jant bi sooyee dañu bëgg bu jant bi sooyee rek nga daal dog waaw bañ koy yeexee waaw bañ a ne damay julli ba pare wala bi demee noonu waaw waaye daal dog koor gi moom bu la neexee mën nga ne la ñuy def xéew maanaam jàkkaarloo xéewal gi moom def farata loola mën naa ne damay bàyyi ba julli ba pare waaye nag jëmmi dog koor gi moom nga xam ne donte benn tàndarma la wala góoxum ndox loolu moom bu jant bi sooyee rek dañoo bëgg nga def ko waaw gaawe googi nga koy gaawe maanaam sunna la waaye nag min ba'dil xurubi ci gannaaw soga buñ ne la gaaw a dog sunna la rek yow dégg nga maam waaw 18h jot rek nga ne ah sa waay gaaw a dog sunna la daal di naan wala nga lekk loolu déet loolu boo ko defee
boo gaawee dog loo ko gaawee te fekk booba jant bi soogul sa koor googee yàqu na bis booba da nga koy fay loolu dañ ne la gaaw a dog sunna la waaye nag na fekk booba dog jot waaw maanaam dog jot ba pare nga koy yéexe loolu la ñuy bañ waaw dog jot ba pare nga ne nag waaw damay bàyyi ba nangam waaw wala damay sarale sax man ba suba wastaani bu ñaareel ba taaxiiru suxóori mooy yéexe xëdd waaye nag lay lan ci guddi waaw wala wax ju leer jooju waaw yéexe xëdd moom it sunna la waaw waaye xam nga xëdd ay 3 heures xëdd ay 2 heures déedéet dañuy bëgg booy xëdd fekk daanaka rek sa digganteeg fajar la fay dox ay minute lay doon waaw mooy yéexe xëdd saalisuha aji ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ xawlan ci ay wax ñetteelu sunna yi mooy lépp loo xam ne moom wax ju juunu la nga fexe ba sa làmmiñ nga téye ko ca loolee waaw yépp wax ju ñaaw rek nga téye ci saw làmmiñ bañ koo wax loolu it day daal di nekk sunna kon ñetti sunna yooyu la ci lim mooy gaaw a dog waaye gannaaw bu jant bi sooyee yéex a xëdd waaye nga def ko ci guddi nag ñetteel bi mooy fegu saw làmmiñ ci lépp wax ju ñaaw loolu mooy sunna yi maanaa wala kon sunna yi koor incha allah dog bi ci topp nag danañu jàngal farata yi azaka waaye it danañu jàngal ay tegginam moom azaka incha allah waaye azaka moom dafa laaj yeneeni leer ay leeral moo tax xam naa dañ koy wutal buntu boppam waaye dafa laaj ak faram fàcce tuuti kon foofu lañ ci taxaw lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh